ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte loxo di leen nuyu di leen kontaane di leen toccami ko yéen a ngi ci Rox TV télé bu wóor bi tubaarikàlla mama naari doy xaaral ñu tuuti rek tubaarikàlla tey yéen a ngi ci Rox TV fi nga xamante ne xibaar yu wóor yi tubaarikàlla fii lay génnee bal yi télé bi nga xam ne ay bala ciy génn télé bi nga xam ne dangay neex boo bëggee reetaan dangay ree bal yi fi lay génne vérité bi fi lay génne waaye yéen a ngi ci Rox TV di leen nuyu nag yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen wax ne leen yalmin bi wàcc na doomu Pikine bi doomu alaya bi rocc rek jam ku dee sa yaay juraat léegi dañuy ñëw li fi xew démb ak bërki démb bari na tubaarikàlla macha allah parce que Mbaye def na sorti Mbaye def na sorti loolu dañ ciy décortiquer Ibrahima Magique tamit wax na ay bal Mbaye nee na leen Rox mu ngi wax ay bal mais bàyyi woo leen ko xel tubaarikàlla Sangoné Birame jigéen sama waa jooju Alaaji Mbaye mu baax mi ma ne ko ci Seex Mbaye mu baax mi man li may wax ubbiyee xam fi may waxee parce que ubbi samay doom lañ ñenn ñi maa leen nàmpal ñenn ñi ñoo ma def nii ma mel léegi man fi may waxee ubbi yi ñoom ñooy dégg fi may waxee waaye peut-être sénégalais yi mën nañ maa bañ a dégg parce que dañuy ree foog ne damay kaf te maa ngi wax ay bal kaa bi wax naa ci bal yoo xam ne comprendre leen sax di leen nuyu léegi xaaral ma kii Ouzin Keita dañ na dafa daw xaaral ma jëm ko woo ba xam xaama woo Ouzin Keita ndax dina ma jël ñu doog a commencé ay Ouzin boo décroché rek dootoo ko defati nga daw jëlul Ouzin Keita dalaay woo bëgg ay wax la jëlul téléphone bi Ouzin fi mu toll nanguwut a jël kenn Ouzin nanguwut a jël kenn jëlal bu dee yaa ngi Sénégal kay dangay décrocher sa téléphone Ouzin daw na maa bëgg mu génn def vidéo noppi leen rek boo nee daw na léegi mu génn def vidéo boo nee daw na nii léegi mu génn def vidéo jëlul xam naa bu gisee dina woote léegi am na ñuy laaj ndax Babacar dem na daw na wala dawul yéen a ngi dégg da ngeen di yàq seeni wax Babacar génn na Sénégal bërkaati démb lay doog a génn Sénégal Babacar nekku fi Babacar mu ngi woon Gambie te fa la war a jaare dem Maroc Babacar nekku fi yéen a ngi dégg waxtaan dëgg du neex papa mi daan nekk ak Zal Mbaye ba kii tamit dem na papa dem na Jogomaay tamit dem na fi mu toll kay dama ne la diggante Maroc ak Gambie am ngeen gan Maroc fee la ñuy jaare Gambie buñ fa jaaree après ñu jàllale leen léegi ma di leen wax nag ne leen ñii ñëpp ci génn dem du yàgg tuuti ngeen dégg leen ay Hollande ñii ngeen dégg leen Belgique ñii ngeen dégg leen Canada ñii ngeen dégg leen Amérique lii man maa leen ko wax man Rox mii toog dem bii ñu dem nii bientôt di ngeen leen dégg ay Hollande parce que cas bi nag dafa viral te cas bi Nations Unies tubaarikàlla jot na ci Nations Unies bu ko fi anaan xawma bu bunki moo man moom ba may jàng ko fi anaan moo nekkoon président l'organisation des Nations Unies cas bi egg na Nations Unies est-ce que yéen a ngi dégg ñoom ñi ñëpp dem fa la ñuy jaare waale ñii di ngeen leen dégg Hollande ñii di ngeen leen dégg Amérique ñii du ngeen di ngeen leen dégg tubaarikàlla feneen fi mu toll nii
doo kii te lii may wax ni am na ñoo xam ne ci la ñuy jaare buruxlu ci waale. léegi bu ñu jógee foofu xam nañ ne kaa bi fay na, xam nañ ne kaa bi jeex na, xam nañ ne kaa bi fay na. léegi ma damaa bëgg ñu siif kaa bi. Ibrahima Magic waxati na, nee na kaa bi dafa am benn ministre bu ci bokk. ok léegi nag waa man nag am naa loo xam ne tey bu ma leen ko tegaloon fii nii ci table bi, ancien ministre la wax de. waa nee naa leen portable Ibrahima Magic bi c'est du feu. fii man maa fi njëkk a wax ne leen portable Ibrahima Magic bi c'est du feu, c'est du feu. maa leen ko wax c'est du feu. ancien ministre la kooku bokkul ci nguur gu bees gi de. yëpp ngeen nag Sonko torop, xam naa ne Sonko tamit sonn na de nag te ñaaw yaay. Sonko sonn na, lu xew ngeen ne gouvernement Sonko la, mais seen xel na dal, bokkul ci gouvernement bi. parce que ministre boobu am na ku muy àndal, waaye kookoo dàqalaax Zal Mbaye. léegi yéen kaa bi góor jigéen ñu mag ñi ngeen di woo ci suuf nii di leen intervenir, est-ce que loolu noonu ngeen di ñurumtu noonu, est-ce que du ngeen ko yëgal ci kaw kaa bi viral? kaa bi ni ngeen ko jëlee waatee nii bàyyi ko noonu muy ràmbal ci suuf, est-ce que du ngeen ko yëgalaat ci kaw? parce que dama leen a waxoon ne leen kaa bii du kaa boo xamante ne day jëm kaw. ñu ubbi dossier bi, ubbi nañ ko, gis nañ ci lu leen yéem. fi mu toll kaa bi fay na, kuñ ci woo fi mu toll nii ci suuf lañ lay woo. woo nañ ci kilifa gu mag goo xam ne jamono jii nii woo nañ ko ba interview ko, mais dañ ko kii, mais dañ na ko du génn Sénégal. te man loolu xawma lan moo tax revue de presse yi waxuñu ko. en tout cas daal xawma loolu lu tax revue de presse yi waxuñu ko. xale yu ndaw yi ngeen jàpp, ubbi yu ndaw yi di ñu bëgg a rey. waaye léegi ñii ngeen di jël bu ngeen xëyee naan asalaamaaleykum Zal Mbaye alias Saliou Mbaye ca dëgg. waa tamit bu ngeen ko siifaale noonu tamit nit ñi comprendre. wax dëgg yàlla yonent bi. kaa bi damay xalaat mu jox ma goitre. kii nee na kaa bi fayul. waa kaa bi bu fayul tam am na ñu ñu woo. waat de xaw ma ndax yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko. am na ñu ñu woo te ñooñu man dégguma seen tur ci revue de presse bi te dañoo war a génn. am na paa yoo xam ne ci suuf lañ leen di enquête. léegi paa yooyu ñuy enquête ci suuf nañ jël kaa bi ñu siif ko mu jëm ci kaw. waa ak paa yi daw tamit. kii lu mu wax d'après les rumeurs c'est du peur. keroog de am naa koo xam ne paa boo xam ne dama ko fee siifal, bi ma siifalee paa bi am na beneen émission bu ma seetaan, ma déggaat turu paa bi ci biir émission bi ñu naan moo leen di indi reer ci biir yàlla baax na, lii daal dañ koo côté. yàlla baax na, barki Seydina Muhammad damay xalaat rek am goitre. waaye maa mënoon a teg ay explication di génn ay émission di teg ñu koy topp bañ na ciix. waaye du sama liggéey, liggéeyu police la. malheureusement du sama liggéey. malheureusement du sama liggéey.
yee merci beaucoup am na ci paa yoo xam ne seen turam ci émission yi nii am na ci ñoo xam ne tey jii xoolal am na ci koo xam ne dañ koo jàpp biñ ko jàppee ci téléphone am la ñu gis kooku te kooku avant ñu koy jàpp doon na prononcé turu paa bi ci kii bi da ngay dégg paa bi moom moo doon indi reer ci émission bi keroog laa man daal damaa jéggi saa yem ci vidéo bi ñu naan ñu ngi koy gërëm di ko sant am ku toog nekk paa bi moo nekk meilleur amem am ku ne ko pourtant de moom moo ñu indi reer fii chaque jour réew mi tam jaxasoo na de mu daal di koy seereel borom émission bi ne ko kii xam na ci dara xam nga man damaa mën a topp action barki Seydina Muhammad déedéet yéen waaye yéen nag man ngeen yàpp man ma di indi am zozo fii dalal ko sama live ma xëy ngeen récupérer ma pourtant démb Mbaye dëbb na réew mi de te ba tey dégguma kenn wax ci wala boog kii ngeen yàpp wala xaaral ma jéem a essayé waat Ouzin Remus xanaa Remus yëgul ne Mbaye génn na démb ndax xolal bu ngeen di politique noq leen ci xaj bu leen ci profité waale di pëtëxlu waale ku ci bind turu kii ngeen boole ko mu génn live bi waaw naa bàyyi kaa bi mu sedd kaa bi bakkan lay laaj kon daal tubaarikàlla yàlla na ñëpp rek am jàmm Sénégal am jàmm waaye tamit yéen réew mi daan waaye yéen Jojo Glow mi lii moom bu ma ko waxul ñu ne nag damaa soxor waaye Jojo këram gi tubaarikàlla am na faal de macha allah yàlla na ko ràppal ak jàmm man de jommi naa xam naa man nit perte naa de man de damaa jommi Sénégal de léegi kër yi ñu xewal loolu kay waxuma la de résidence la rafet na trop macha allah yàlla na nga ko muuroo waaye kër gi rafet na de kan laay si ci kan mooy kan Mbaye nga wax Mbaye lim xam bari na de xanaa xamoo leen Mbaye dafa nekk nitu sutura rek waaye Mbaye mënoon naa taal réew mi ak kanaat kan moo sifaat ak tutu asu waaye tutu man damaa gis bu tutu asu ba am naa daal bu ma gis benn décoration di def ay cuisine xale yi seen yaram dafa tàng léegi dama leen di apprécier nag xale yi de tubaarikàlla dañoo mel ni lii tamit nag waa léegi yéen ñi nekk Europe fañ toog lañ toog di ko rukk ba mu nooy ngeen foog ne ñibbi jotut xool leen ci ñi seeni nawle leen ngeen di perte 5 heures du matin ngeen nekk ci kaay naan ñun waa groupe laalaake fim laa ak ñun waa groupe xaw ma nan fim lii ñaaw na te yéen ñëpp Europe ngeen ne ñun ñëpp ñii ngi Italie ñii ngi Espagne ñii ngi fu nekk waa baax na ñun ñu ngi xëy di leen xuloole suba ba ngoon ñoom nag ñu ngi rëkk de te amaan na keneen koo xam ne instant bii kooku tamit mu ngi rëkk bugguma tudd turam waaye moom it li muy rëkk nii bu génnee réew mi daanu barki sëñ Touba Mbàkke ngeen perte bee ne ci TikTok bi di rayante di xeex première ci man di topp kaa
xale yaa ngi avancé. nengale dañ naan la cuuj courant waa dégg naa ma Babacar dafa am ku ne ko courant bii ñuy maase soo moytu yow kii bi dina la maas waaye gis nga Babacar dangaa waroon a toog parce que yow defoo dara ci réew mi nag wax dëgg yàlla buñ la woowoo ni tamit dañ lay laaj nga poser le quelques questions sama doom ji nga tontu boo tontoo da ngay ñibbi ku la xam ci bongo la xam ak ambiance wax fa dëgg yàlla ak yonent bi kon nag fi mu toll nii pour man nga sagal ma man sa yaa ji parce que ñëpp nee nañ fenkat laa nit ñi nee nañ léegi nag pour léegi man nga toroxal ma ci digg réew mi sama doom ji taxawal ma tubaarikàlla buntu monument de la renaissance africaine moderne nga rëkk fa sa live boo fa rëkkee sa live su boobaa man ma tëj sama compte TikTok dem sama yoon xam ne sama doom ji am nga dëgg ci man maa juum taalal nga taxaw monument de la renaissance yéen Babacar xam ngeen kañ la doog a génn soxor renversé soxor tres ewa yee rara ewa waaw sama doom jangi noonu rara borom Pikine xale bi njëkk a étage Mbuur xale bi nga xam ne tubaarikàlla lii xale yi di fowe rëkk nga ko ca Ndakaaru gu njëkk ga ba pare propre waañu rara mën nga cee lal basang set rafet mën a sañse sama raq ji fierté Pikine bi yal na la yàlla may jàmm yàlla may la gudd fan may la wér may la nag jëkkër ju baax ju la àttan ju la yiir barke Sëriñ Tuuba Mbàkke moom Pikine doo nga ko ñor Pikine barke Sëriñ Tuuba Mbàkke fa nga dëkk ragal dëkku fa de Pikine dañoo solidarité mën a jàppale seen nit kii nii lu mu wax Rox dangaa am mbokku Ndar mën naa am de man na kaay ma wax la man nekkuma koy topp mbokk man à part sama yaay sama papa ak ñi ma bokkal ndey ak baay ak certaines cousines cousins wóoreeva jeex na nekkuma ñooñu di wër ay mbokk fu ne nga dem fa mën naa nekk de xam xawma man moom fonkuma ay topp mbokk yooyu man dama égoïste man ñi ma bokkal ndey ak baay rek ak ay quelques cousins fertik jeex na réew mi koo gis bokk ak moom bu yàggee ñu tam la nit dangay régler waaye dëkk bu ñu wax nga ne am naa fa mbokk ku ñu wax nga naan ko sama mbokk nga dee leen moytu yooyu boo ko defee bu yàggee ñu tam la dëmb de moo tax ma damay def très attention ku ne nga ni sama mbokk la mën ngaa dem ba ñoo xam ne dañ leen di tooñ nga naan ñooñu say mbokk lañ kenn naan Rara bu Zo Balde bloqué leen ma ko Rara mës a gisanteeg Zo Balde bàyyi leen yàq der gisantewut ak moom musuñoo gisante musuñoo tegante ba dans la vraie vie xaritam la woon ci TikTok bi neel sa yaay mees kenn mënu laa yàq ci digg réew mi musoo koo teg bët musulaa teg bët hallo hi Vige good Zeyna good on Dieu yaa ngi dégg bàyyi leen soxor ak iñaan Rara Pikine la dëkk de seen yooyu ngeen def da ngeen koy arrêté mësta gis Zo Balde ni ngeen ko xamee ci réseaux sociaux yi nein alles gut Max ni Sonia danke Zeynab ja musu koo gis
ni ngeen ko gisee rek ci réseaux sociaux yi noonu la ko gisee neel sa yaay merci tubaari xanaa xamoo am na yoo xam ne liggéeyu nday la sa liggéeyu nday moom moo lay dimbali waaw kii kan la nii génnal ci biti raaraadu débat bi caqat nga toog wala ma bloqué la nga génn yaa ngi dégg yaa kay may naa la ay ginaaru korité yée capturé leen ma kooku am na ku ma may ay ginaaru korité laay waaw Soma business mii nee na may na ma ay ginaaru korité ay waay suñu kër am nañ ay ginaaru korité lii nag da la yàlla naan kon de fi mu tollu soble pombiteer kese laay jënd waa nag sama rakk ji nag teguma la lii waay ay waay teguma la lii teguma la lii kii nee na rox sa yaay du waa caajaay waa yow mii lan moo tax tey ngeen ñëw naan ma di wëg li xolal bàyyi leen ma ñëw mu fi pour lijjante ay mbokk est-ce que yaa ngi may déggali man lijjantuma ay mbokk man sama combat kenn jàpp ci sama yaay moo tegg na tam ba ma egsi fi ma egg bàyyi ma ngir yàlla gënant bi ay waay bàyyi leen ma ngir yàlla yée kii nee na may na ma 5 ginaar waa raaraa yow tam nag bu ma rusloo nag fleur yi bari na kii nee na xoola verre yi may takkal lii mooy noppil bu ngeen déggee verre rek xale yi lii mooy rox noppil bul dugg foo dégg nga di ay waay raaraa nag yow lii nag bari na waay ngeen ne papa naa bandira bi sa waa dëgg la papa naa bandira ba da ngeen ko war a fay bor bi nag kañotal na leen nag te fi mu tollu tubaab bi dañoo nangu ay 3200 euros fay leen ko bor bi nag yàgg naa rëkk nag ay kañot yàgg na leen a kañotal fay leen ko boram man kenn du yóbbu sama waa léegi man lan laa def appo léegi veer yi may takkal nii lan la waa léegi lan dama wax lu ëpp lan la xaaral mu ñëw fay wallaay 30 minutes di jot na Touba yow wax nga dëgg barki Serigne Touba Mbacke si xeer létt yu rafet moo koy létt ci digg létt dëkk bi soxor direct lox soxor renversé kii yaa nee na may na ma 5 ginaar dégg nga lii waaye yow kii yaa mi mbaa na xooma papa bandira bi nee na ngeen fay ko bor bi liiral sama message s'il te plaît ana sa message anamu waa apaw sama waa ji soxor renversé apaw luñ laa def apaw yaa ngi may takkal verre de lan la mbaa jàmm la 30 minutes di jot na xoola astudia bi adde yow arki Serigne Touba yow de tubaarikàlla xanaa rek ku la xamut yow bongo bu développé ba egsi fii yow am nga ci part de responsabilité yow Ouzin Mbaye ba ngay neex booba neex ñetti dërëm lay jar booba dévaluation amagul booba neex xewul yaa ngi ñoom taabaan ca tubaarikàlla asalem gu njëkk ga waaye yaay bàyyi ma nga mën li ngay def waa xale bu mën ci yow la rootee ba pare yow dangaa nekk artiste ba pare nekk artiste comédien macha allah sama cat ak sama catu morom yow réew mi danga fay bokk ñëpp a la bëgg c'est que nit ñi nag dañoo mën a jaxase waaw man bi Babacar ñëwee sax waxuma woon ak yow dama ne ko rek benn paawu bongo maan xam nga paa yi bongo bari na yow ku ne xam nga ne yow nekkoo paa jeune nga waa yow ngay jeune roofe te ba pare yàgg na gudd fan ku ne amee gudd fan waaw te xoolal su ma jógee ba sifal damay baara mbay bu ma wóorul woon damay baara mbay
waa te ba pare ba xam nga ne tey dama lay teral ay waay ah dama lay teral de parce que yow man dama laa bëgg barki Seydina Mouhamed man yow rek yow yaa ma mën a reetaanloo ba ma ne kekk man danga may dajji te ku ne xam na ne démb ak tey dangaa neexal xol yi waroo di gëj di live parce que réew mi jaxasoo na nit ñi stressé wu nañ live bi damaa bëgg muy tàkk waaw ngay faj nit ñi mais nag ñu lay teral nañ lay teral te ngeen bàyyi juróom yeeg ñaar waaw da ngeen waaw léegi waaw fi mu toll nag yow boo leen waxee boo leen waxee 2000 cas nga ne leen dugalal leen Ouzin Mbaye ku ne 100 francs xëy na yow dinañ ko def waaw léegi man ni ma toogee nii damay dem sama kër dama lay laa 50 000 xanaa neex na la ilaha illallah pensetum jaayatuma tàngal yi lay maye jaayatuma tàngal waaw Roxu teral na ma Roxu l'international Roxu xale bu baax bi Roxu xale bu baax bi Roxu teral na ma am na ñu bëggoon démb maak yow ñu ñaawoo waaye duñ ko gis ala bëgg nga bëgg e Roxu mi jox na ma 50 000 tey leen la Roxu yow teral na ma Roxu moo tax talent succès fii lay bàyyi mën dëgg la succès daf fi jóge bàyyi mën waaw aar mun nga dem bay màgget bu tëj àddina aar mun nga dem bay màgget surtout man jeune j'ai pas 50 ans sax aw ma ko bongo man ñëpp na paa bi dëgg la bëgg maa génnee ci aaru Sénégal mënuñu la cee génnee de da nga cee bokk boo wax dangaa bokk ñu dem ba Roxu bongo côté dañu def daal ci bongo bi ñun ju beddi ñu def ñu nii jël xale yi favoriser xale yi tax bongo tinu Roxu duggal sama TikTok nga déglu rythme bi may tëgg ak xale yi rythme bi ñuy tëgg nga déglu sama rythme xale yi ay jaaro la ñuy jël gaccax waaye yow sa bongo moom moo am air a te yow tamit man mi nga xam ne déggoo be laa dëkk juddoo ci lawbe yi ak ci géwél yi nàmp kudd sax bu nekkee leng-leng ma xam liy dégg bongo bari bokkul sa bongo moo am base Ouzin sa bongo tubaarikàlla la muy harmoniser ak li son bi di génne bokkut ak bongo xale yi moo tax nag siifal luy loolu xale yi mënuñu dañuy yuuxu rek xale yi waaw yuuxu rek awa Fatou, we know that you're not telling the truth. We know that. ok léegi Amina mute nañ ko léegi problème bi moo nañ recadrer live bi parce que li ñoo wax dafa important. waaw man maa ngi tàggoo sax man maa ngi tàggoo Amina maa ngi laa nuyu man maa ngi tàggoo nuyu naa Amina Diagne mu ngi si kaw so it's okay dafa am correction bu ma ko doon bëgg a laaj rek yow xam nga fan laa doon bëgg a dem ak moom moo tax waaye maa ngi wàcce jërë ngeen jëf Rimos yéen ñëpp Fatou jaru ko ok non ñëwal jaru non nee na li mu bëggoon xam na ko laaj leen ma de waaye léegi Fatou yow foo nekk ok all right man waaye yéen débat bi Fatou la wala Babacar Bongo Gambie frontière bi Gambie waa xaar leen ma tegal leen audio bi Babacar Bongo wax léegi ak sama grand bi xaar leen ma tegal leen audio bi léegi xoolal kii laa bëggoon a jox sama nomba moom bu paree mu kool ma ndaw si waxoon ne naa abonné wu ci moom ma jox ko sama nomba Gambia moom bu paree mu kool ma wax ak moom bu la neexee nga record ko ok xaar leen muyte leen ma tegal leen Babacar li mu wax hello Babacar. allo Kapel ci loo ne. maa ngi nii si loo ne. maa ngi si jàmm baax. maa ngi live nag maa ngi lay woo nag. yaa ngi si jàmm. waaw instant bi sa live bi jeexagul sax maa ngi nii kay si live. you know. waaw. waaw ndax xam nga fan yi ay coow yu bëri nga am ñu ngi gis sénégalais yi ñu ngi def live ñoom Rox ak ñeneen ak ñeneen ñuy wax ne Babacar Bongo dafa daw dem Gambie ak yooyu noonu. waaw bu tawee man. ah.
nan laay def ba dugg Gambie mënumaa dugg man bu ma dawee nan laay def ba dugg Gambie mënumaa dugg Gambie parce que man ñëpp ma xam. man loolu laa la doon koolee depuis kañ because gis nañ ñoom Rox def si ay vidéo def si yooyu. man gis naa ankañ xam nga buñ la gisul nga toog nga kuul demoo fenn dañuy naan da nga dem Gambie tax man mënumaa dem Gambie. ndax man bu fekkee damay dem Gambie bu fekkee damay dem Gambie dinaa jaar ci office Sénégal bi ma jaar ci office Sénégal bi damay teg prompt. waaw. ndax man police waruma. kenn waruma. mënumaa daw di dem ay Gambie lañ waxante dëgg. waaw because xam nga ñun tamit suñ déggee ne Baboucarr Bongo dafa daw dem Gambie te xam nga ñun tamit loolu daf ñooy jaaxal. because dëgg la am ngeen ci beneen bu ak ay. leer nga wax. waaw parce que xam nga seen doomi dëkk yi ñoom seen bopp ñoo la nekk di yàq nekkul Gambie yi sa mbokk yi sa dëkk si boppam ñooy nekk di la yàq naan la da nga daw. xam nga ñun tamit suñ déggee you know. dëgg la de. waaw suñ déggee loolu ba pare feebar bi ñoo dégg xam nga ñun tamit dañoo jaaxle. dëgg la bu leer. waaw loolu rek moo ñu tiit loolu because ñun xam nga musuñ laa tudd si dara waaye comme buñ gisee Rox def si vidéo tudd na Baboucarr Bongo daw na dem Gambie. non dëgg la. waaw ñun tamit dañooy jaaxle. xam naa man comme bi ay December bu ñëwee nii ay ci laay dem ay Gambie parentaay ma dem Gambie ndax ma Gambie parentaay ci laay dem. xam naa ne loolu mënuma dem Gambie nañ waxante dëgg. waaye ma nit sàcc ma feebaruma defuma dara piisu woo ma sama photo. enregistrement woote bi foofu la yem waaye moom mu ne demut Gambie waaye réseau bi tam baaxut affaire bi setut bu baax waaye sama gaay nee na moom demut Gambie léegi pourquoi pas moom ba léegi nit ñi di wax ba léegi te taalut live fam te rimu yow doo ko grand écran ba waaw kay lii lan la bu dee nekkul Gambie xoolal écran bi danga koy def mu tuuti comme ça bind yi mën a feeñ affaire bi feeñ bu baax. ok xaaral panneau bi nga changé. waaw lii lan la lii du Gambie wala ñun ñoo xamatul drapeau Gambie la de lii de Gambie la. ma ne mu ngi Gambie léegi mu ngi Gambie de parce que démb am na ku ma wala woo tegaatal audio bi di ci dégg li mu wax plus drapeau Gambie bi localisation danga koy tegaatal ñu déglu. hello Baboucarr. allo Katel ci loo ne. maa ngi nii si loo ne. maa ngi ci jàmm baax. maa ngi live nag maa ngi lay woo nag. yaa ngi si jàmm live. waaw instant bi sa live bi jeexangul sa maa ngi nii kay si live. you know. waaw. waaw ndax xam nga fan yi ay coow yu bëri nga am ñu ngi gis sénégalais yi ñu ngi def live ñoom Rox ak ñeneen ak ñeneen ñuy wax ne Baboucarr Bongo dafa daw dem Gambie ak yooyu noonu. waaw bu dawee man. nan laay def ba dugg Gambie mënumaa dugg man bu ma dawee nan laay def ba dugg Gambie mënumaa dugg Gambie. parce que man ñëpp ma xam. man loolu laa la doon koolee depuis kañ because gis nañ ñoom Rox def si ay vidéo def si yooyu. man gis naa ankañ xam nga buñ la gisul nga toog nga kuul demoo fenn dañuy naan da nga dem Gambie tax man mënumaa dem Gambie. ndax man bu fekkee damay dem Gambie dinaa jaar ci office Sénégal bi ma jaar ci office Sénégal bi damay teg prompt. waaw. ndax man police waruma. kenn waruma. mënumaa daw di dem ay Gambie lañ waxante dëgg. waaw because xam nga ñun tamit suñ déggee ne Baboucarr Bongo dafa daw dem Gambie te xam nga ñun tamit loolu daf ñooy jaaxal. because dëgg la am ngeen ci beneen bu ak ay. leer nga wax. waaw parce que xam nga seen doomi dëkk yi ñoom seen bopp ñoo la nekk di yàq nekkul Gambie yi sa mbokk yi sa dëkk si boppam ñooy nekk di la yàq naan la da nga daw. xam nga ñun tamit suñ déggee you know. dëgg la de. waaw suñ déggee loolu ba pare feebar bi ñoo dégg xam nga ñun tamit dañoo jaaxle.
bu leer waaw loolu rek moo ñu tiit loolu because ñun xam nga musuñ laa tudd si dara waaye comme buñ gisee Rox def si vidéo tudd na Baboucarr Bongo daw na dem Gambie non dëgg la waaw ñun tamit dañooy jaaxle réseau bi baaxul fii nag xam naa man comme bi ay décembre ñëwee nii ay wi boo ci laay dem ay Gambie parentaay ma dem Gambie ndax man Gambie par laay dem xam naa ñoom loolu mënuma dem Gambie nañ waxante rayuma nit sàcc ma feebaruma defuma dara su woowuma sama photo mu ne moom feebarut dara jotu ko police wóorut ko police woowut ko kon moom pourquoi mu daw dem Gambie loolu la fiy wax waaye leerut mu ne pourquoi moom muy daw dem Gambie te police woowu ko police liwu ko ba pare te moom feebarut loolu la fi wax ci téléphone pour mu leer moom warul woon génn dëkk bi daa waroon toog ba pare kii woote sax mi ngi naan Rox sa wax loolu Rox waxu ko man mii maa ko wax maa ko localiser mu génn Gambie fekk ñu ngi wër def rëbb dëmm gis ne Baboucarr Bongo génn na dëkk bi bu yàgg ma ne Baboucarr Bongo daw na Baboucarr ga jot ko téléphone di wax ak moom Baboucarr di wax ay waxu dof ay police waruma man nan laa mën a génnee dëkk bi su fekkoon dama génn dinañ ma doon di jàpp mais kenn du la jàpp parce que wëraguñu la woon sa tuuru wër la jotul woon mais sa tuuru wër bu jotoon nga bëgg a génn dëkk bi dañ lay def comme ni ñu def Zal Mbaye njooro lañ ko keppee da doon waaj a dugg Gambie doog ko dese woon tal life moo tax pour feeñ kon Baboucarr Bongo bi ngay daw di génn dëkk bi kenn xamul woon ne yaa ngi daw di génn dëkk bi dangaa bàyyi ba daw ba affaire bi situation bi nga gis ne mi ngi waaj a kalba nga génn ne dangaa joxe rendez-vous 21h loolu duñ ko xaar nag fii ak 21h lu nekk xajta fi yoonu ñibbisi xajta fi waaye xam naa ne sax doo ñibbisi nag dafoo jinne jàpp la ba yow ñu lay wër nga naan da ngay ñibbisi yaa ngi Gambie toog parce que nii xoolaat nañ gis nañ ne duggoo Sénégal ba tey duggoo si dëkk bi léegi nag kanta nga bëgg a dem si snap bi ne ñun ngay essayer lëre booy lëre da ngay lëre ñi nga xam ne xamuñu snap application snap bi muy exister bokk nañ si ñi ko njëkk télécharger kon munoo faa def loo xam ne daf ñuy jaaxal Baboucarr Bongo sa vidéo yu yàgg yooyu koy jël di ko dugalaat foog ne dinañ jàpp ne ay vidéo yu bees la wala yaa ngi si dëkk bi yaa ngi nax sa bopp bougé woo Gambie génnal nag parce que Gambien yi nee nañ nga dellu sa dëkk da nga war a ñibbisi ñëwaatal fii parce que ñun dañ la soxla loolooy dëgg bi. ba pare bi mu tegal ñi nga xam ne tey ñëpp a nekk Gambie parce que bëgg nañ ko gis Gambien yëpp am na Gambien yëpp a ngi fii bëgg nañu gis képp ku nekk Gambie. képp ku nekk Gambie xaaral ki nekkul Gambie kii mi ngi Gambie war ngeen koo xam dugg leen si profil am mi ngi Gambie bindal tur bi capturer wala nga bind turam madame Diatta waaw yaa ngi ok yoon bàyyi leen leen baalal leen ma leena laa bëgg a wax waat leen audio bi di ngeen dégg kuy laaka angale ci suuf remus su vidéo bi lay wax ni waaw nit ñi yàgg nañ koo binda si suuf depuis yow sat live ñu ngi la koo binda ne déglu non xam nga ban lañu doon di wax ka day làkk anglais mooy tey bi mu yéegee tey si non vidéo bi ci boppam sax vidéo bi ci boppam am na ñuy wax ci suuf su ci commentaire yéen a ngi déggal loolu wax leen waaw wala déedéet ndax dégga ngeen mu ngi wax thank you si suuf comme jërëjëf xaara ñu tegaat leen ñu bàyyi xel Allahu akbar. Okay. Hello Baboucarr. Capturé leen ñu nekk Gambie noonu yëpp. maa ngi nii si loolu. maa ngi ci jàmm baax. maa ngi live nag maa ngi lay woo nag. yaa ngi si jàmm live. waaw instant bi sa live bi jeexangul sa maa ngi nii kay si live you know waaw ndax xam nga fan yi ay coow yu bëri nga am ñu ngi gis sénégalais yi ñu ngi def live ñoom Rox ak ñeneen ñuy wax ne Baboucarr Bongo dafa daw dem Gambie ak yooyu noonu
waaw bu tawee man nan laay def ba dugg Gambie mun maa dugg man bu ma dawee nan laay def ba dugg Gambie mun maa dugg Gambie parce que man ñëpp ma xam man loolu laa la doon ko depuis kañ because gis ne ñoom Rox def si ay vidéo def si yooyu man gis naa àggañ xam nga buñ la gisul nga toog nga kuul demoo fenn dañuy naan da nga dem Gambie tax man mënumaa dem Gambie ndax man bu fekkee damay dem Gambie dinaa jaar ci office Sénégal bi ma jaar ci office Sénégal bi damay teg prante ndax man police waruma kenn waruma mënumaa daw di dem ay Gambie lañ waxante dëgg waaw because xam nga ñun tamit suñ déggee ne Baboucarr Bongo dafa daw dem Gambie te xam nga ñun tamit loolu daf ñooy jaaxal because dëgg la am ngeen ci belee du ak ay leer nga wax waaw parce que xam nga seen doomi dëkk yi ñoom seen bopp ñoo la nekk di yàq nekkul Gambie ñu sa mbokk yi sa dëkk si boppam ñooy nekk di la yàq naan la danga daw xam nga ñun tamit suñ déggee you know dëgg la waaw suñ dégg yeewu leen foo déggee anglais bi rek wax ma ne fii la maa ngi déglu waaye déggaguma dara de baal leen ma de nit ñi si suuf sax ñu ngi binda loolu ñu ne dëgg la am na ñu bari ñu ngi binda wax ne dégg nañ ko ñu ngi wax non du si vidéo bi loolu beneen vidéo la bu tay bi beneen vidéo la vidéo bu tay bi dafa newoon que moom mi ngi Sénégal joxe na ñu ne rendez-vous loolu 28 live Rox la Rimous loolu live Rox tay bi la dafa am ku doon laak si suuf du vidéo bi du appel bi kon kooku mu ngi Gambie moom weer na boppam mi ngi Gambie keñ léegi pourquoi mu bëgg a gëmloo nit yi que moom génnul dëkk bi bu génnoon dëkk bi police dina ko teg loxo wala ñu jàpp ko alors que localisation am Gambie lay génnee pourquoi mu fen ba pare nii mu bëgg a joxewaat rendez-vous 21h ne day dem defi ji testam parce que moom dawul dara bokkul si xew mi xaw ma la nax lan wax ay waxam ba pare dem si snap bi di dugal ay vidéo nekk Sénégal li gënoon gaaw kañ mooy instant boobu nga taal sa caméra ne maa ngi nii di fël-fëlaale ma nax daw fu may daw jëm daw ma de xaajiw ma daw ma fenn maa ngi nii di fël-fëlaale di bëbax sama monde waaye du ko mës a def ma ne gars yi ñu ne mu ngi kër sëriñ ku xam kër sëriñ ñu ne mu ngi kër sëriñ man moom kër sëriñ laa dëkka kër sëriñ si ban boor la nekk Anti ñu ne Amina kon Babacar yow kër yaa ngi sëriñ fi la nekk maa ngi nii kër sëriñ laa Anti dëkka Aminata di yow xam nga yéen a Gambien si tëddu gars yi dañ lifi gars yi dañ waane ku dem ñu ngi ko jël denc ko laxa ko seen biir kër yi léegi ñu jàppa ko parce que police yi seen célébrité bopp la start nañ investigation bi dañ waane de dañ waane surtout suma yéen a moromi Gambien si waane lañ def xam naa boo leen ko jàppee nokk leen ko ba muy bëgg a dee police yéen a ngi may dégg start nañ yéen a am fula investigation de boo leen ko jàppee location bi ma dem news leen ko ba balaa yow Rimous na sa xol sedd gis nga suñ ko jàppee boo leen ko jàppee vidéo bi dinaa la ko ban yónnee boor dugal ko si internet bi ngeen wax ngeen wan gaay yi que Gambie du seen ñeexu ñebe kii xoolal ku daw Amina rek laajal jigéen bu daw rek Fatou mi dugg moo wax ne Gambie Babacar dóor mu ngi leen kër ko sëriñ ba yàq mi ci yaram kaw live bi Fatou ka dama ko da ngeen koy dóor ba pare nee naa leen mi di ngi ko kër diri si sëriñ mbedd bi si ngeen ban boor filmer ko Fatou dugal ko ban si boor internet bi dina xam ne mag du duul mag du fen Fatou si ban boor la nekk kër sëriñ waaye my sister man dama yaakaar ne amul benn Gambien ba nga xam ne danga fat Babacar ba pare ngay làkk anglais si suuf maybe it's Senegalese because man Sénégalais laa te ba pare maa ngi ni dama dégg English angale sénégalais ak angale Gambie du benn sista xam naa fi Waaye- nga waaye waaye yow sista Fatou- waaye defuma man Gambien la sista Waaye- am na ñene du ñëpp waaye am na si ñene ñu xóot noppa ñoo xam ne bugg a yëfi gan bugg a man maa ko dimbale woon man maa fi nii maa fi naa bugg a yëfi siiw ku dem ñu ngi ko jël Waaye- laxa ko seen biir kër yi dinaa ñi dañoo yeewu leen fen- yeewu leen Fatou lu muy wax yéen Fatou lu muy wax yéen da ngeen ko understand de Fatou mu ne benn góor moo ko hébergé te kooku dafa am jabari tubaab xaw ma jëkkëri tubaab dëkk kër sëriñ topp leen Fatou non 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 mu jox déedéet leen jabari tubaab waaw Jabari non tubaab. Fatou nañ ko parce que xaar man rek si foofu laa preuve yi mu dëkka ñu war a jox si mbaaya mais sinon kii nii nañu xool beneen piste boo xam ne keneen moo koy joxe Fatou nañ ko bàyyee ak piste mbaaya bi rek mu gérer ñu boobu Piste mbaaya bi noonu de- mais piste bii daf ñoo ñor piste bii nañu xool keneen ku ñu ko lijjanti rek ñu topp ko Pape Mbaye dafa lakkale de Fatou yow xaaral ma toppa la ni dafa am nataal boo génnee léegi kooku mi ngi tudd Jogomaay téyeer la Jogomaay la tudd téyeer la mooy fi delloo am na ko beneen nataal boo Rimous génnee. delloo Mi ngi boobu Gambie. delloo jogomaay bi dellal kan moo wax Jogomaay ne mi bi ngi Gambie
ah Irimus delloo Jogomaay xaw ma kuy Jogomaay sax de man. Jogomaay mi ngi Gambie moom ama mu àndal noonu ñoo bokk ndey ak baay. kanax kan déedéet du kii waa kii ana moo blanc moom ak kan ñoo bokk ndey ak baay moom ak kim àndal nii il faut ñoo bokk ndey ak baay moom ak gel bi kim àndal waaw loolu du si dara moom tamit mi ngi Gambie waaw mi ngi Gambie daa daw moom tamit mi ngi Gambie Fatou léegi Fatou yow fi nga wax man foofu laa dëkkee léegi wax ma fa kan la nekk man léegi ma boy si ñu dem ñuus ko ba pare doog a woo police yi léegi ma abonné wu ci yow ana nga sax yow yaa nekk waaw man kay maa ngi nii amee Ousmane Sonko ak yaayam bi waaw mi ngi noonu kon waaw dinaa abonné wu ci yow léegi après ma jël sa nombre waa jëlal suma nombre man tamit dañ ma ko wax rek xam naa ne kii ma ko wax moom xam naa ne waa dimbale ma ci rek yow loo ci am rek numéro boo am rek jox ñu ñun ma ànd ak suma boy si ñu dem ñuus ko ba moo wëndeelu yéen ñii di wax ay sërëm bi dafa décédé ñun waruñu sërëm bi naam xamuñu sërëm tooñuñu da nga am la ñun bu ñuy wër waa ji la ñuy wër lan lay wuti ji Gambie moom tamit dama am information boo xam ne benn xale bu jigéen moo kool Van tey si suba mu ne Van ne ñeneenti Sénégal ñu ngi suma kër ñi sénégalais ñu ngi si suma kër léegi Van mu am ak moom appointment ba pare pour war a dem foofu tey si afternoon bi xale bu jigéen bi fay téléphone am bi bañ a jël téléphone bi léegi fu mu nekk nii jël na step back dañ ko bëgg a set up na Van def tànk bu mu teel a góor dem jigéen ñi laay guñ Van a ngay def xeex bu important biir Gambie waaw Van bokk na ci xale góor yi nga xam ne ñoo sonal góor jigéen ñi te loolu lañ ko meree dañ koo sotop man nag wax leen ma fu bongo mi nekk rek ma ànd ak ay tama dem jëli ko aja Amina tama tamit waaw lan du bongo Van lii mooy number Van lii mooy number Van li ñu teg nii mooy number Van wala waaw moom la kii nii Pape Sall la bokkul ak Jogomaay kii keneen la encore xam nga ne kon ñoom ñëpp dugg nañ Gambie nii lay génnee pourquoi muy def loolu te moom nee na nekkul Gambie doy na waar de lii neexut a wax de ëpp na léegi moom basam génnee na nii xaama joxaat la beneen exemple Njaay ma siré ñëpp xam nañ ne nekku fi moom basam fan la génne Japon démb si benn instant ay ngoon yooyu génnee na Chine guddi si mu génnee France xaaja guddi bi mu delloowaat ko Japon kon ñëpp xam nañ ne que kii VPN lay utiliser Japon la nekk mais VPN lay utiliser di ko yóbbu ay Chine ak ay France léegi ma avancé waat parce que dañuy seetaan live bi ñoom dañoo yaakaar ne ñoo gën a muus Gambien non dañoo foog ne ñoo gën a muus léegi kii du Mor Thiam Guewel Gambien yéen leen gën a jàng ñoo leen gën a muus ñoo leen gën a intelligent yow Fatou xaaral rek Fatou xanaa yow doo sénégalaise yaa ngi Gambien la def boppam yaa ngi xaste Fatou yow Rimis moo nekk suñu technicien Fatou yow Rimus moo ñuy génnee lii de te Rimus sénégalais la ñun mënuñoo génnee lii sax Fatou di làkk olof yu leer naa ñu ba pare di ñu clash lii léegi kii du Mor Thiam Guewel moom la moom dañ ko commencé woon naan daw na France xam nga loolu lañ doon di wax buñ ko localisé wee bougé wul dëkk bi mi ngi Sénégal bougé wul centimètre kii bu duggoon Gambie localisation moom Gambie lay génnee mais mi ngi Sénégal bougé wul am na nag benn xale bu góor xaw ma kan la koo xam ne mooy woo nit yi di leen naan yow góor jigéen nga yow lii nga joxeel numéro yeneen góor jigéen yi andil liste góor jigéen yi du seetaan ngeen ko woo na Mor Thiam Guewel bi mu ko woowee nag xam naa moo génnee sax rumeur yooyu noonu ba ñuy naan dafa daw dugg na France sinon kii bougé wul centimètre mi ngi fi ma avancé kii kan la Jogomaay xam ngeen ko waaw mi ngi Gambie kii mi ngi Gambie xam na leer na waaye Gambie na dëgg na téléphone am français lay Gambie moom moo ñaaw ndey Gambie moom daal upaajam nii ku jot duga ku jot génn nii upaajam nii waaw kay jërëjëf ñu avancé kii kan la Pape Sall xam ngeen ko mi ngi ne seen drapeau dëkk baa ngi noonu si kaw xam ngeen kon mi ngi Gambie kenn fenalu ko kenn sosalu ko ki si topp Pape Jamil mi ngi Gambie yéen seen dëkk bi neex na dugg
Pape Jamil la ngi Gambie tamit. Gambie dafa neex a dugg de. Gambie yaay dugg sax dem ba ci douane yi. dem ba ci douane yi duñ la contrôler nga me jox leen xaalis jaar ci yooni gannaaw bi. da ngay nalaw léegi kii kan la Ouzin Mbaye bi doon live sànq nga xam ne xaar leen Ouzin Mbaye de dégg naa fi duum. Pape Sall Pape Diop ay waay. kii mooy Ouzin Mbaye bi doon live sànq nga xam ne daa génn di jubilé commencé di xàkkataay di fël-fëlaale di zël-zële rek looloo waral Babacar Bongo génn joxe rendez-vous 21h pa bi la doon tontu Ouzin Mbaye bu dee yaa ngi si suuf defal demande nga yéeg parce que ñun ñëpp yow la ñu àndal yow kaa bi lu mu tàng-tàng dawoo génn dëkk bi parce que comme ni nga ko waxee sànq sa ginnaaw bandang partagé leen live bi Ouzin Mbaye sa ginnaaw bandang takke woo laale woo lekkoo si millions yi dangaa diiñ préféré nga di wàccee waale 2000 francs wala benn 5000 francs boo paree jël sa numéro dugal ko si sa live ne lu ma waay jox ma jël parce que yaa ngi dundee dignement bu la neexoon nga ne dangaa bëgg si auto 45 millions yi wala ñaari iPhone 17 wala téléphone gold Samsung gold waaye defoo ko danga am sa dignité kon nag munoo jékki-jékki ne carrément gars yi lu ñuy daw parce que moom moo tudd sax turu kii nii Ouzin Mbaye moo ne kii di Karbala dawul ñëpp xam nañ ne Karbala tey dem na defi ji testam lan la génnee négatif kon kii mën nañ ko tegee côté parce que fii góor jigéen bu nekk góor jigéen boo xam ne ubbi nañ la rek xamal nga ne am nga VIH nag bokkul ba tey ak sida bi mais mën nañ ne même famille la nag fii ngay commencé tercé fee te boo tercé fee nii ngay mel maanaam Pape Cheikh Diallo mën nañ ne comme nanguwul lekk nanguwul naan nanguwul def dara fii ak ay 2 semaines bu ko continuer nii lay mel bu jëlul garabam jëlul dara nii la nar a terminer Pape Cheikh Diallo parce que moom sida la amee si boppam amul ay VIH xam ngeen ne loolu dafa garaaw. Remus léegi kii di. Remus bilaay I love you Remus doo dem Amérique nga nekk lii comme guerre man damaa wax ba soodu sax ñii dañu ma man Remus rek laay topp kii dara sapp ko xale bi yaa kii li nit ñi di jooy jooyu doonu de dama ko ne FBI la Remus di liggéeyal di léegi damaa bëgg su fekkee am ngeen liste xale yu góor yi ngeen envoyé ma parce que góor jigéen yu sew sewaan yi man xawma leen torop ñi ngeen gis daal laccax nañ parce que laccax yëpp daw nañ quelque laccax rek ñoo xaw a taxaw di dëgërlu naan ay boobu ba léegi jàpp ñu laccax maan yi mais ñoom ñëpp ñu ngi commencé di rëcc benn par benn di daw kii Babacar Bongo la kii Papa Bongo dawul mi ngi nii localisation am Sénégal la génnee yóbbu ko beneen dëkk kon fii ku ñu localiser nga génn nekk biir Gambie rek ça veut dire que yow sa ginnaaw banagul dangaa daw xam nga li lay yoot xam nga ne mën nañ jàpp sa benn xarit mu yoole la génnee sa tur te bu boobaa dañ lay jël si buñ la defaralee test da ngay positif mooy am nga sida te dañ lay téy nag ñoom ñëpp xam nañ ne que dañoo am sida ñuy wër au lieu ñu jël seen ay garab jëluñu seen ay garab di tëddee xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi mooy yoos yi mooy bisexuel yi mooy ñi nga xam ne dañuy tëddee góor di tëddee jigéen booboo gën a bon boobu moo gën a gaaw si joxe sida bi wàll sida bi ñëpp parce que su fekkoon dañuy def entre wubi kase bu boobaa foog naa duñ nekk fii nii di ko xëcc ba mu sori nii waaye yemul si ñoom kase dañ see boole ay yoos ak ay jigéen ak yu kenn xamul loolu nag la ñu mënul accepter doo leen fi andi sida ba pare bëgg a daw naan da ngeen di yóbbu sida bi kaay leen toog fii nii ñu jàpp leen comme ni ñu jàppee seen morom yi bu leen gore di bu mu metti rek ngeen bëgg a daw waroo leen daw da ngeen war a diñ toog xaar ngeen xool nag dinañ leen woo wala duñ leen woo. Columbus ma ne ko jaajëf Columbus.
léegi nag affaire bi dama koy yóbbuwaat ci Babacar Bongo parce que Babacar Bongo xam na ñeneen ñi daw nañ te kenn génnul di weddi dem naa wala dew ma moom nag dafa taxaw di weddi na ko si kaw live weddi na ko si appel te dara du si dëgg mi ngi Gàmbi toog Babacar Bongo génn si li nga nekk nga noppi woon loolu la war mooy sa woon a jàmm def nag. soo noppi woon duñu focus ci yow mais comme da nga génn bëgg ñoo dulloo duñu ay dulkat yow mi yaay fenkat bi Remus dégg nga Ouzin Keita biñ koy interview mu ne moom dañ ko tëddee ñu ne ko ne tëddee mu ne bi mu amee fukki at ak ñaar ak fukki at ak benn lañ ko tëddee ba pare moom dafa teel a gis mbaaxam. luy gis mbaax kan moo gis mbaax jar naa laajte de kan gis mbaax yow madame Diatta ay madame Diatta madame Diatta dañu wóor de période mooy baax période. Ouzin moo ko xam naa waxee. loolu Ouzin nan la mën a gisee mbaax waa déglu ko léegi déglu leen. waxal Fatou moom mu tey waaw man dama teel a na ma keefal sax man. yow Fatou yow doo tëj sa micro tëjal waaye ñu dégg. maam daal say ci suween day am donj déglu. waaw man dama teel a yàlla baal dama teel a xam nga boo dégg baax boo xam nga gisee baax yow wàcce leen maam Fatou di nga daal say wàcc ci de. suween day am donj man nee naa ko nee na góor day gis ma ne ko boo dee gis bu baax sama ci suween dafa commencé am lu donj di métti ma naan lii lan la maanaam mooy affaire di métti benn jour ma gént lu neex ma yuuxu nag na maam maa ngi saw waa Remus xam nga luy gis mbaax. ñaar laa am waaw man dama teel a yàlla baal ci ka dama teel a xam nga boo dee gis baax boo xam nga gisee baax maam daal say ci suween day am donj mu ne góor buy gis mbaax say ci suween day am donj. he's talking about the puberty I think waaye moom because gis dama mbaax dee gis yenn xale yi comme su gars yi dee comme seen baat bi nii su xeeri baat bi dee sa baat baa ngi naxari dañ dëgga la ñeene dañ dee mun a am ci si ween si la gars yi dee gis di fi meen ak yooyu noonu waaye du mbaax moom because ma ne ko mu tëj micro bi Fatou daal mu ngi noonu ci kenn déggul. Fatou de borom wootay borom fukki wax yeeg juróom koo koy Fatou waaye police yi de doing a wonderful job start nañ te xam naa ne ñun suñ police yi xarañ nañ ci wàllu loolu te comme xale yu góor ya ñoom ñu mel ni ñoom van ñu ngi xeex lii suñ amee information dinañ contact di police very soon kii dinañ ko eb ci moto police jàllale ko ba si frontière bi joxe ko fa. loolu ñi Remus wone nii yëpp Amina Remus wone nii yëpp bàyyi leen ko xel. parce que Remus wonewut fi benn nit de te wóor na wóor yàlla ne nit ñu bëri ñu ngi foofu. moo tax duñ mention location bi fii ki xam fi mu nekk daf maa kool wax ma ko waa noonu la. Fatou maa ngi nii yéegal de soo tëjut sa micro bi sooy waxut da ngay tëj sa micro. Fatou bul wax boor bi mu nekkee soo buggee wax boor bi mu nekkee dangaa wookee na ci ñun nga bindañu ko waaye soo waxee ne xam naa fi mu nekk mu ngi fiira dafa dawaa dem feneen. Amina démb loolu moo ñu dala. waaw moo ñu dal. parce que gis nga Babacar Bongo fu ñu waxoon ne mu ngi fa. mu ngi fa woon. waaw. parce que man tey am na ki nga xam ne demal na ma ba beneen adresse biñ ma wax. waaw. adresse boobu dañ dem fekk ñu tëj néeg fekkuñ fa kenn dañ ko tëj. baax na. xam naa mu ngi woon sax si biir ne tekkaaral di leen dégga. waaye daw yàlla xam foo laaxu moom mënut a réer biir Gàmbi fii Gàmbi dafa ndaw torop te comme ñëpp a ngi ko pareel su yeboo rek mu génn rek jàll ndànk dem ñibbiwaat.